mbokk yi suñ xutba tey naka jekk buñ masaan dugg ci gàmmu suñ xutba dañ koy jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yi nga xam ne nii suñ borom tabaraka wa taala defal na ko ndax suñ borom dañoo wax ne na ngeen roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mën cee jàng waaye itam waxtaan ci guddi gàmmu ak yi nga xam ne nii noonu lañ koy màggale waaye suñ xutba tey nag dañ koo bëgg a jëme ci keneen fànn mooy gàmmu ñu koy def fi nga xam ne fi lañ koy teg jaadu na ñu leeral ko nit ñi ban xam ko ndax suñ borom tabaraka wa taala jëf joo xam nit da koy jëf mu ànd ak sikk sàkk du ko nangu wala jëf joo xam nit ki da koy def te xamu ko suñ borom du ko nangu kon yell nañu xamal nit ñi jëmmi gàmm ñi koy def fi ñu ko teg ba ku koy defati da nga koy teg ci yaqiin xam ne li ngay def dëgg la nga def ko ci ak ngëm yàlla waaye doo ko def ci ak sikk sàkka ndax am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañuy wax naan gàmm bidaa la dañuy wax naan gàmm ku koy def ba dem yóbbaale la ci koo xam ne dangaa weddi yàlla ba di la tëkku sax ba yóbbale ci sawara looloo tax nag ñu war a leeral nit ñi ban xam gàmm mooy lan ak fan ko teg ba ku koy defati nga mën koo teg ci yaqiin ndax dañuy wax ne gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko sahaaba yi defuñu ko kon képp ku koy def da nga koo teg ci bidaa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko te bokk yi jàng ngeen ci histoire hadis boo xam ne bu wér la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina fekk yahud yi ne Madina di woor bisu asura mu ne leen lu tax ngeen koy woor ñu ne ko ñun de li tax ñu koy woor mooy dañ ciy sant yàlla ndax suñu boroom ci la musale woon Firawna ci la musale woon Muusa ci noonam bay Firawna moo tax ñu di ci sant yàlla di ko woor di ko màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen maa leen gën a yee ci Muusa di woor bis boobu muy bisu asura nga xam ne tamxarit ba set jul ñëpp nangu na ne sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa woor te fam ko wéeroon mooy ñoo xam ne suñu borom da leen a musaloon ci seenum noonu loolu la ñuy sant yàlla moo tax ñu ko def kon loolu day tekkale ne nit bu fekkee suñu borom defar na ko xéewal sañ naa sant suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal googu loolu ñëpp war nañ ko nangu ndax yow sa jëmb bopp bu fekkoon ne am nga xéewal suñu borom nga ne ci ay jafe-jafe suñu borom musal la ci lislaam may na la bis bi nga xam ne ci nga amee xéewal googu wala ci suñu borom musale saa yu heure ba accès nga dugg ci ruq julli ñaar rakkaa sante ko suñu borom ginnaaw loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko nga xam ne wane na ne nit bu la suñu borom defalee xéewal wala mu musal ci sam noonu mën ngaa sant yàlla ci bis booba bokk yi xel war naa mën na nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom dafa wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin dara taxul ma yónni lu ma yërmande ci jullit ñi nga xam ne gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ku ne xam ne itam ñooñu bis boobu war nañ koo jàpp def ko bisu feet di ci sant suñu borom tabaraka wa taala ndax bis boobu kat cee leen suñu borom tabaraka wa taala yabale ki nga xam ne moo leen génne ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer loolu nag bu fekkee am na nit war naa xam ne képp koo xam ne mi ngi lay wax naan la gàmmu bidaa la wala màggal bidaa la ku ko def boo dee sawara nga jëm xam ne xalaatam rek lay wax waaye nag sawara moom suñu borom tabaraka wa taala moo ko moom tey lislaam doonu loo xam ne nii da nga koy teg ci sa xel rek loo xalaat nga defe ko noonu ndax bu nee nangam bidaa la ku ne xam ne ne am na bidaa yoo xam ne nii ñi nga xam ne ñooy ne gàmmu du bidaa la ba tax ñu di tëkku ñu koy def ñi ngi def bidaa boo xam ne nii moo bu doon moytu moo gën a mën a mat a moytu te doo gis rek lu rafet la ndax ku ne xam ne ne jamono ji ñu toll bu dee ñi jàngale alxuraan xewal nan saa yu at jotee nga woon ni ñëpp ñu day ci benn barab nga invité leen ñu ñëw nga di leen wan jëf ji nga xam ne nii moom nga jëfoon ci at mi muy li nga jàngale ak njàngale mi lépp te loolu day ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko saaba yi defuñu ko mag ñi defuñu ko loolu bi mu xewee léegi ñeent fukki at weesu ko loolu nag ku mën a jàpp ne bidaa bu rafet la yonent bi daawu ko waaye manees na ko def ngir day yokk day ab woote la war ngaa mën a gëm ne ñi ci des tam di bis bi nga xam ne ci leen gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gënee àdduna ci leen amee xéewal bis booba war nañ koo mën a màggal kon nit bu fekkee ne yaa ngi màggal guddi yonent bi la nga cey fas mooy da ngay xam ne guddi gii kat ci la suñu borom tabaraka wa taala wàcce xéewal gi nga xam ne nii ki nga xam ne moo ñu wan ak leer dàq ak lëndëm ki nga xam ne bi mu ñëwee jaa al xaq ci la dëgg dikk wa saqal baatila ci la neen mabbu
nga sant suñu borom tabaraka wa taala. ndax am na ñoo xam ne dañ naan booy màggal la ngay rey da ngay bokkaale, wala ñu ne booy gàmm la ngay def da ngay bokkaale. te bokk yi ku ne xam ne suñu borom tabaraka wa taala du araamal bokkaale ba nopp wëlbati ko di ko def. suñu borom du araamal ne suñu borom du ne jaamu leen ma man dong bañ a jaamu, waaye bu leen jaamu keneen ba nopp wëlbati di jaamuloo keneen. te ñun ñëpp jàng nañ ci alxuraanu karim suñu borom tabaraka wa taala li ñuy wax sujjóot digal na ci alxuraan mu wax ne wa isquna lil malaayika usjudoo li aadam. suñu borom nee na digal naa malaaka yi ne leen sujjóotal leen aadama. te suñu borom du aaye jaamu ba noppi di digal malaaka yi ñu def ko. ku ne xam ne ne yonent yàlla Yaaqub ab yonent la, yonent yàlla Yuusuf ab yonent la. Yaaqub mi doon yonent sujjóotal na doomam di Yuusuf, te ku ne kenn waru koo jàpp ak jaamu la. kon nit bu fekk du caaginu nit bu sujjóotalee nit nga ne da nga koy jaamu, ndax suñu borom du tere ba noppi wëlbati ko di ko def. kon suñu borom li muy aaye bu dee sujjóot du caaginu nit bu sujjóotee nga ne ko da ngay bokkaale, déedéet. suñu borom ba muy aaye sujjóot ci alxuraan dane laa tasjudoo li samsi wala lil xamar, bu leen sujjóotal jant wala weer, wasjudu lillah na ngeen sujjóotal yàlla allasi xalaqahunna in kuntum iyyaahu ta'budun. gis nga fa mujj su fekkee ne sujjóot gi jaamu ngeen ci def bu leen ko defal kenn ku dul yàlla. kon sujjóot mi nga aju ci la nit ki fas, ndax suñu borom tabaaraka wa taala nett ci alxuraan ñëpp di ko jàng. yonent yàlla Yuusuf dafa wax baayam Yaqub ne ko yow sama baay inni ra'aytu ahada asara kawkaban, gis naa fukki bidiw ak benn, wa sams wal xamar ak jant ak weer, ra'aytum lii saajin dama leen gis ñu di ma sujjóotal. sujjóot la wax. te bam demee ba ci mujj ga noonu ma ko waxee na la amee, ndax ñoom ñaar bi nga xamee ne suñu borom dem na ba Yuusufa doon koo xam ne nii ku suñu borom may pouvoir la ci Misra. keroog ba mu nee doomi baay ya dem leen bu ngeen demee yéen ñëpp ngeen ñëw te ànd ak seen baay, keroog ba ñu ñëwee jàkkaarloog Yuusuf nee na xarroo sujjadan. yonent yàlla Yuusuf yonent yàlla Yaqub dafa àgg suuf sujjóotal yonent yàlla Yuusuf. ku ne xam ne bu fekkoon ne jëmmi sujjóot rek boo ko defee da ngay bokkaale, ñooñu duñ bokkaale. ndax suñu borom ba mu leen lim ci alxuraan ba mu leen limee ba àggal, te boobu ba muy lim yonent yi limaa nekk yonent yàlla Yaqub yéen lim na ci itam yonent yàlla Yuusuf. ba mu leen limee ba noppi lam ca daane mooy wala wa asrakoo la xabita anhum maa kaanu ya'maluun. mu ne ñii ma lim lépp day su fekkoon ne am na kenn ku ci bokkaale jëf ji mu jëfoon jëpp dana yàqu. kon la muy tegtale mooy sujjóot ban sujjóotul ngir jaamu, waaye danoo sujjóotal ngir màggal nit, danoo sujjóotal ngir wormaal nit. kon danoo war a xam ne nit bu fekkee da ngay sujjóotal sa mbokk nit du caaganu da nga koy jaamu mooy koo xam ne waroo ko defal kenn ku du yàlla. waroo sujjóotal nit ngir jàpp ne mooy yàlla, ndax moo ñi nga xam danoo daje woon ak jamono saba ñooñu jant ba ñu doon sujjóotal dañ ko doon sujjóotal ngir di ko jaamu. kon ñii li ñu sujjóotal dañ ko sujjóotal ngir wormaal, waaye sujjóotal ngir njaax. ndax kenn koo xam ne yaa ngi sujjóotal nit jàpp ne kii mooy yàlla wala moo ma bind wala dama ko sujjóotal ngir jaamu am, waaye nit koo xam ne sujjóotal war na leen jaamuma ko nga ne ko nag force li nga def jaamu la, kooku nag sa diggante ak sa borom. kon nit war naa xàmmee, ndax bari na ñoo xam ne tey seen xel rek ci la ñuy waxee ba jël nit def ko ab yéefar, jël nit def ko musrik, boole ko yóbbu ko ci fa nga xam ne fa la ñuy yóbbu nit ñu bon ñi. ndax nit nan lay mën a def ak màggal wala mu gàmm nga ne ko sawara nga jëm da ngay biddaa. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nga xam ne moom la defoon, nga xam ne tey daa gis rek ñii loo xam ne lu baax lu leen ci def ñu ci sant yàlla, te yow nga ne damay sant yàlla ñu ne la li ngay def biddaa la ba bëgg ci yóbbu sawara. kooku nit war naa xàmmee te xam ne nit buy def na def ngir yàlla. même sujjóot boo koy defal nit jàppale da nga koy def ngir wormaal ko, waaye bul jàppale da nga koy def ngir jaamu, waaye jaamum kenn rek li ko war a def muy suñu borom. kon bari na ñoo xam ne tey bu fekkee ne dangaa xamut mën nañ loo wëlbati ba yàq sa xel ngay sikk sàkka, wala sax nga jàppale li nga def du noona ba tax yow tam nga wàcc yoon. moo tax dafa dafa war ñu leeral nit ñi ba kenn ku ci nekk li ngay def nga xam ko. ndax bu dee màggal itam am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne bidaa la, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ak bokkaale la, waaye lan cay rey bokk yi. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxul ne damaa bëgg ngeen rayal ma nangam, déedéet. moom dane suñu borom tabaaraka wa taala da koo defal loo xam ne lottu na ci sant ko. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ne sama tukki bi seen njariñ a ngi ci, damaa bëgg ngeen sant li ma yàlla. loolu wax ju leer la. kon nit bu fekkee ne day def loolu la muy def lam ci jublu mooy sant le Seex Xaadim radiyallaahu anhu li ko suñu borom def. kon kooka la muy def su fekkee ne yaa ngi naan day bokkaale, yaa ngi naan musrik la, yaa ngi tooñ te bokk yi tooñ baaxul.
ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla dañu defa topp wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain